sëriñ Mabandji di doomi soxna Xujja Balla ak sëriñ Maxtaar Njaay mi ngi gane àdduna ci Njàmbur dëkk bu ñuy wax Siin Njaay ci atum 1870 mi ngi mokkale alxuraan ci ku ñuy wax sëriñ Sayar Njaay mi nga xam ne giseeb sëriñ Tuuba ak sëriñ Mabandji Njaay ci moom la sababoo ci yoon wu mu demoon Mbàkke Kajoor àndoon ak moom ngir bañoon mu jële bind alxuraan te sëriñ Njaga mi waajuru sëriñ Mabandji dafa nekkoon wala réew borom Tuuba lool keroog ba muy njëkk a gisee ak sëriñ Tuuba ca Mbàkke Kajoor sëriñ bi da ko laaj aw turam laaj ko fu ëlliwoom toll dal di koy tariloo alxuraan bi mu noppee ci njàngum alxuraan dafa ñëw dal di jébbalu ci borom Tuuba sëriñ bi boole ko ak maam Cerno mu jàng ko xam-xam ba mu géeju ca lool ci fànn yu bari te wuute bind na ay xasida ci anam yu wuute def na ay way ci maam Cerno ak sëriñ Muudu Mustafa ak sëriñ Fàllu sëriñ Basiiru it tudd na ko ci téere bi mu def ci dunduk sëriñ bi di Minanul Baaxil Xadiim noonu it la jaxasoo woon lool ak magi murid yu bari ku ci mel na sëriñ Muudu Lamin Jóob Dagana rawatina nag sëriñ Tuuba Demba Kebe mi nga xam ne sëriñ Tuuba leen boole woon sëriñ Mabandji bokkoon na ci ñi àndoon ak sëriñ Tuuba ba muy wuy di gouverneur ca Ndar sëriñ bi fonkoon ko lool daan na dem gànnaar ak Ceen ba ci njaareem fu ne nekk na fa ak sëriñ Tuuba te bokk na ci ñu ko mujjee gis sëriñ bi joxoon ko ab dénkaane boo xam ne wax na ko ca ne ko bu kenn mën a dox sa digganteeg sa borom ba muy ñetti yoon waxoon na ko it ne ko yàlla boo saxee ci naan ko ana nga mu sax ci naan la maa ngi nii sëriñ Mabandji ne ko ana nooy saxee ci naan ko ana nga sëriñ Tuuba ne ko mooy nga sax ci di def ay ndigalam di bàyyi ay tereem sëriñ Mabandji ne ko nu mu lay waxe maa ngi nii sëriñ Tuuba ne ko aajo joo am mu fajal la ko bu sëriñ bi daal def ay ndénkaan ak i laa biire daan na bëgg lool sëriñ Mabandji fekke ko ndax nam koy jàppe te bu koy nettaliwaat du ca bàyyi dara moo tax moom sëriñ Mabandji daan na wax naan keroog bi ma njëkkee gis ak sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor ba ni ma ko mujjee gis ci njaareem diggante bi lu ma fi wax fàttewuma ko sëriñ Mabandji mi ngi génn àdduna le 7 juin 1950 Cheikh Mouhamadou Fadel taxawu ko ñu denc ko fii ci armée yu Touba yi sëriñ Mabandji yàlla yàlla gërëm ko te taas ñu ci barkeem ci barkeb Seexul Xadiim